إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأبر بالله وسلم عليه وعلى آله وصحبه بلا تناه mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax ku ci ne turam ak santam di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey ñoo ngi fii ci Dakar Pikine ci kër Sëriñ Jili Abdou Khadir Samb ñu ñëw fii tey ngir dagaan ci moom comme niñ koy defee saa bu ñuy waajal bisub salaatu an nabi ci kilifa yi ñu ñëw fii ci moom nag di ko dagaan ngir mu waxtaanal ñu ci lenn ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jeexale ko ci njëriñal salaatu ala nabi ak jàjjuñu ñun mbokk yi ci nekk di jël ni yëpp waa Képpangoor salaatu ala nabi yëpp ci njiital sëñ Bassirou Touré di ko jébbal di ko wax ne ko waa daara ji ñi ngi koy safoo bu baax ñi ngi am mbégte tamit seq moom jotaay ndax képp ku dégg Sëriñ Jili Abdou Khadir Samb ci sa xel ci Sëñ Tuubaa lay dem waaw sa xel bu demee Sëñ Tuubaa sa xel ci xasida yi lay dem ndax waxtaan yi ngi ciy def yu am solo yi nga xamante ni mi ngi ciy gindi mbokk taalibe yi kon duñ tey kàddu gi lu sori dañ koy jox rek kàddu gi mu waxtaanal ñu ci lenn ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ Jili ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la siyaar di la jox kàddu gi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي جوليتي بوكي طالبي ñi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi saaxibul fadila sëriñ Muhammadunil Muntaqa alxalifatul aam di taifatil muridiya ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mbooleem naa lim naal sëriñ Tuuba mu defe ko nu kawe njottam te ñu ànd ko moom di nuyu mbooleem njabootu sëriñ Tuuba gi yëpp di nuyu mbooleem jullit ñëpp di nuyu mbooleem taalibe yëpp di am mbégte di ñëw nag ci chaîne télévision bu am solo bi di ëttub sëriñ bu mag bi di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñooy ahlu salaatu ala nabi waaye di ci jiital nag ki nga xamante ni mooy kilifa gi di sëriñ Bassirou Touré moom soxna Tahiratu Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom Cheikh na Ahmadul Khadim di nuyu na mboolem équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw fii tey ci kër alxaaji Sëriñ Samb mi nga xamante ni kenn la woon ci Sëriñ Abdoul Ahad Mbacke di nuyu bu baax Sëriñ Birahim ak mboolem yi nga xamante ni ñoom la àndal ñuy am mbégte nag di ñëw ak yéen ci waxtaan boo xamante ni dafa jëm ci tomb bu am solo muy baadun min axlaaqi nabii sallallahu alayhi wa sallam muy lenn nag ci jikko yi yonent bi ndax jikko yi nga xamante ni moom la làmboo dafa bari lool ba kenn mënta waxtaane lépp ci benn jataay waaye dafa am yenn ci ay jikko rek yoo xamante ne nii moom la ñuy jukki bu ñu demee nag ba ci jeexeetul waxtaan wi ñu ñëwaat ci beneen tomb bu am solo muy asalaatu ala nabi muy julli nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñ borom bi dara tawul ñu tàmbali waxtaan wi ci bismillahi arrahmani irrahim eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin mu doon na njëriñ ci képp koo xamante ni seetaan na ko wala déglu na ko su ko defee nag jikko ci boppam mooy lu am solo loo xamante ni su baaxee ci nit ki rek nit ki baax waaye su safaanoo rek nit ki safaanu nga xamante ni yonent bi dafa wax benn xadis bu am solo boo xamante ni dafa wax ne xayrukum ahsanukum xuluqa ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni mooy ki gën jikko nga xamante ni suñ borom lenn rek lay seet ci nit mooy jikkoom xam ne du seet askanam du seet juddoom du seet alalam du seet sax mbindam maanaam mu taaru wala mu ñàkk a taaru
du seet dëkk ba mu dëkk waaye li ko amal solo rek mooy jikko ama loolu mu wax ci suratul mulki bismillahi rahmani rahim tabaraka alladi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala maanaam dafa wax ne rek daf ñuy nattu moom suñu borom di seet kan ci yéen mooy ki ci gën a rafet jëf nga xamante ne jëf jooju jubluwu ci dara lu dul rek jikko ju rafet nga xamante ni moom la tàmbalee saar boobu di suratul mulki su ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon koo xamante ni moom nag moo ñëw nag daal di ñuy leeralal li nga xamante ne nii mooy jikko waaye nag mooy ki nga xamante ne nii moo ràngoo xeeti jikko yu rafet yëpp moo tax suñu borom bi mu koy tagg ci alxuraan tagg na ko sax fu bari wax dëgg yàlla waaye nag ci jikko nag ci la ko gën a tagg moo tax boo jëlee saar bi nga xamante ni mooy sootul xalam dafa wax ne bismillahi arrahmani irrahim nuun wal xalami ma yasturuun ma anta bi nicmati rabbika bi majnuun wa inna laka la ajran gayra mamnuun wa innaka la ala xuliqin azim nga xamante ni saar boobu mi ngi wàcc fii nga xamante ni mooy makkatal mukarrama yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ci ay xat-xat ay jafe-jafe yu metti nga xamante ni yéefari màkka yi xeetu kàddu yu ñaaw yu ne teg nañ ko ci kawam ba di ko tuddee sax koo xamante ni dafa nitoo diku suñu borom na wàcce ci moom saar boobu di ko defal waaye dafa wax ni giñ naa ci nuun yàlla moo xam lam ci jublu waaye na am na sax ñu wax ni tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne maa ngi giñ ci xalima gi ak ci li nga xamante ni moom lay bind daal di koy wax na ko nag lii nga xamante ni moom laa wàcce ci yow muy alxuraanul karim ak diine l'islam mu doon xéewal taxul na nga nekk di ku nutee di ko daal di koy wax nag ne ko nag dig naa la yool bu rëy boo xamante ni du dagg mukk waaye tamit nag yaa ngi ci jikko ju rafet nga xamante ne bu doon fasu naaru góor jikko yonante bi mu ngi ci kawam nga xamante ni muy tagg bu rëy boo xamante ni suñu borom tagg na ko waaye da ngay gis ni jikko jooju boo ko seetloo yonante bi moo wax ni toll na ci juróom benn fukk ak juróom benn maanaam 66 di dëppoog limu allahum waaye nag ñu baax ñi ngeen fii dégg ñëpp moo xam ca yonante ya moo xam ci wàlliw yi ku ci ne rek daf ci am ay jikko yoo xamante ne da koo jël ci jikko yooyu waaye nag mennum yonante bi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni moo ràngoo jikko yooyu yëpp moo tax boo demee ci téere bu màgg bi di muqaddamatul amdah fi mazayal miftah da nga dégg Sëñ Tuubaa bi mu koy tagg ci jikkoom dafa wax ni ko labista thiyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla nga xamante ne ni daf ne ko sol nga yére yi nga xamante ne ni moo di ay tedd nga waaye nag sol nga yére yi nga xamante ne ni moom mooy ngëneel waaye tam sol nga yére yi nga xamante ne mooy yére yi kawe waaye daal di koy xam ne ko nekk na ci yow nag yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay jikko yoo xamante ni lottan na bépp nit ku baax xam ne kullu jooju kenn génnu ci su ko defee nag jikko yooyu suñ borom bokk na ci lim ko tagg ci alxuraan fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa ida azamta fatawakkal ala allah foofu da ko wax ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum yërmaande joo xamante ni mi ngi bàyyi ko suñu borom ci nga nag daal di nooyee nepp ñeel yi nga xamante ni ñooy saxaaba yi ndax yonante bi bokkoon na ci ay jikkoom muy dafa noonoon leenul jaanib mooy koo xamante ni ku lewatoon la waaye nekkuloon fadd mooy koo xamante ni dafa soxoroon ghalidal qalbi doon koo xamante ni ku aay xol la woon waaye nag yàlla na mu ne ko boo meloon noonu kon saxaaba yi nga xamante ni yëpp dañ laa wër kon danan dem seen yoon ba jeex nga lan faddu min hawlika jooju mooy kenn du fa des waaye dafa doonoon koo xamante ni ku lewetoon la su ko defee nag bu ñu ñëw nag ci jikko yi ni ma leen ko waxee rek dafa doon yu bari ndax juróom benn fukk ak juróom benn bu bari na lool moo tax dafa am yennet
yoo xamante ne ni moom lañ ciy jël biñ ciy jëkk rek mooy boobu mooy junj muy rahma muy yërmande nga xam ne yàlla ci boppam moo ko tudde waaye tam moo koy ko tagge ndax boo jëlee aay bi nga xamante ni mooy laqad jaakum nga xam dañ wax ni sax bi ñuy dajale alxuraan mooy aay bi ñu mujjee gis nga xamante ni kenn ci saxaaba yi sax moom moo ko indi te fekk da charte bi moo di faw ñaar dañuy seede waaye nag bi nga xamante ni demee noonu Seydina Aboubacar dafa xam ne moom mii de dégg naa bis yonent bi ne benn seedeem wecc na ñaari seede waaye boo demee bay jeexal la aay boobu da ngay gis suñu borom raufun rahim moom la tudde foofu yonent bi mooy ko am ñeewante la waaye tamit ku am yërmande la moo tax moom ci boppam wax na ni innama ana rahmatun muhdaat nee na man mi yërmande la joo xam ni suñu borom daf ma def ma nekk cadeau ñeel li nga xamante ni mooy mbindeef yëpp waaye suñu borom ci boppam it wax na ko ci alxuraan wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni ma lu rek nga nekk yërmande ñeel ñi nga xamante ni ñooy mbindeef yi su ko defee sëñ Ibrahim yërmande dafa am solo lool di jikko ju rafet joo xamante ni dañoo wax ne nitu yàlla yëpp dañoo dëppoo ci jikko jooju maanaam amul kenn koo xamante ni am nga tomb suñu borom ba noppi di soxor nga xamante ni koo gis xolam soxor rek doonul nitu yàlla yonent yi na ñoom ñëpp ñoo ko ëppale woon boo defee nag bu leen suñu borom yónnee dañuy bëgg ñim leen yónni ñoom ñëpp ñu texe moo tax coono yi nga xamante ni yëpp doon nañ ko daj loolu moom moo ko waral moo tax suñu borom wax ni irhamu man fi l ardi yarhamukum man fi sama ne ngeen yërëm ñi nekk ci kaw suuf bu ko defee ki nekk ci asamaan yërëm leen nga xam ne loolu waxin la rek waaye suñu borom moom mi ngi fépp wala boog lépp mi ngi ci suñu borom su ko defee nag yërmande jooju nag yonent bi da koo amal lool bokk na ci bi nga xamante ni bii waa Màkka sonal nañ ko lool ba muy ut wàllu nag te loolu lépp bëgg rek ñu texe mu daal di dem nag ci dëkk bi nga xamante ni mooy Taif ko ne xamoon na ni ay nijaayam fa la ñu nekk mu yaakaaroon ne sax buñ fa demee danoon am yërmande ci moom bi mu demee giir gu ñuy wax Saqif ñoom la dem ci ñoom fekk na fa ñetti kilifa waaye ñu doon ñi nag ñàkk teggin ndax ki mu njëkk a waxal da ko wax ne ko yow moom du ma wax ak yow ndax gannaaw yàlla la yónni nekk nga ci niveau boo xam ne moom du ma wax ak yow tuuti naa ci wax ak yow fekk yow saboté la ci jublu keneen ki nag daal la koy wax ne yow du ma wax ak yow ndax koo xamante ne day waxal yàlla lu dul dëgg kooku moom du ma wax ak moom bi loolu amee yonent bi ne leen nag da ngeen ko gannaaw gëmu leen ma ngeen bàyyi ma génn ndànk dëkk bi delluwaat màkk ñu ne ko waaw waaye nit ku bon moom ku bon la rek ndekete ay war la ñu lal bi yonent bi jugee rek ñu daal di wax jigéen ñi xale yi ak ñi nga xamante ne seen xel yi matul ne leen nañ ko topp sànni ko ay xeer mu doon lu metti nga xamante ni sànni nañ ko ay xeer ba tànkam yi dagg bay nàcc waaye Seydina Jibril ci saasera da koo dikkal ne ko suñu borom moo ma yónnee ci yow nee na ñaari doj yi nga xamante ni moo seq Taif boo joxee ndigal léegi ma daal di koy dajale bu ko defee ñoom ñëpp ñu daal di faatu léegi dem safara waaye yonent bi da ko wax ne ko déedéet yàlla nga leen yërëm ndax ay nit lañ yoo xamante ni dañoo xamul daal di wax ni amaana sax ñoom ñooñu seen digg yooyu am ci ñoo xamante ni bu ëllëgee danañu dugg ci lislaam xamante ni noonu la mujj demee ndax waa Taif képp mujj nañu daal di nekk ay julit nga xamante ni yërmande ji moom boo ko toppee dafay gudd lool waaye bokk na ci li nga xamante ne ni mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne day jokkaloo ak yërmande jooju mooy ku tabe la woon tabtam bokk ci jikko yi nit ku baax nga xamante ne ni dañu wax ni nit ku baax du nay ndax nay dafa bokk ci jikko yi nga xamante ne ni yàlla bëgg ko moo la wax ni wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun yàlla nee na képp koo xamante ni fexe nga ba sa nayuk bakkan not nga ko nee na kooku ku texe la kon wax na ni tam ku nay ku dafa wax ni ku tabe ku jege yàlla la ku jege nit ñi la ku jege àjjana la waaye ku sori safara la mu ne nag ku nay ku sori yàlla la ku sori nit ñi lañ waaye nag ku jege safara la yàlla suñu borom musal moo tax nag ku nay
du nekk nitu yàlla. yonent bi nag ñu bari sax dañuy wax ni amul woon waaye moom lépp mi ngi woon ci loxoom waaye moom ci boppam moo seexlu woon àdduna nga xamante ne nii loolu na ko nit ñi xamee noonu bu baax a baax ndax daan na wax ni bi ko suñu borom yónnee mu nekk ci Màkka goo nga xam ni gàddaayagul Màkka ku ne gis na doccee nam toll maanaam montagne am donte sax Madina am na ko waaye Màkka da koo gën a bari la gën koo rëyle docc yëpp dañ ko daan wax ne ko yow yonent yàlla bi bu la soobee nga wax léegi rek ñu nekk wur sax xaalis nga fab ñu jariñoo mu ne déedéet soxlawuma waaye da ngay gis ni lépp lu mu yore woon rek da koy daal di joxe ba noonu ba sayyidatuna Aïcha waxee ne daan nañ toog ci kër gi lu toll ci 2 weer yoo xamante ne al aswadaani moom lañ doon jëfandikoo moom mooy ñaari ñuul yi mooy tàndarma ak ndox loolu nga xamante ni lu yéeme la ci kilifa gu toll ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni tamit moom sayyidatuna Aïcha nee na tabee woon na noo xamante ni moo gën a tabe ngelaw nga xamante ni loolu misaal la ci arab bi doon joxe na ngelaw ni mu gaawee nga xamante ni lu ñëw rek maanaam du fa fekkante lu ñëw rek joxe na ko nga xamante ni tab googu nag bokkoon na ci jikko yonent bi xam ne arab moom lay wax as-saxaa moo tax moom la ko sëñ Tuuba di taggee ci muqaddamatul amdaax bi nga xamante ne nii da koy indi foofu ay jikkoom yu rafet nga xamante ne boo ñëwee ci xasida gi da ngay gis sëñ bi daal tagg na ko ci tagg yu kawe yoo xamante ne nii lépp rek mi ngi nekkoon li nga xamante ni mooy jikkoy yonant bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne tab googu bokkoon na ci ay jikkoom waaye nag mu amaat lu am solo loo xamante ni ba tey jiit dañ koy jële ci yonante bi jullit ñëpp war di ko coroy mooy nag dëggu xamante ne dëggu mooy sédd ko boobu dafa bokk ci jikkoy yonante yi nga xamante ni ku suñ borom musa yónni rek am na ñetti xeeti jikko yoo xamante ni faaw day nekk ci yow bi ci njëkk mooy al sidqu bi ci topp mooy al amaanatu bi ci topp mooy al tabliir bi ci topp nag mooy al fasaana ñeent dañ ko ci dolli mu ñeenteel ko sidqu boobu nag mooy dëggu nga xamante ni ab jullit dafay dëggu safaanu dëggu nag mooy wax lu dul dëgg loolu nag jamono bii mu bari lool nga xamante ni jàpp nañ ni sax léegi daal amatul solo nit ki moom lu mu bëgg rek mën naa fexe daal ba génn ci donte sax day wax lu dul dëgg te ab jullit moom du mel noonu moo tax yonent bi dafa waroon ku dëggu am na bis mu toog nii am ko dikk ci moom ne ko ndax jullit dana def nangam lu may damay bañ a jaar ci yooyu ndax bëgguma mu woyof te yooyu yu diis la yonent bi ne ko waa bu sàgganee mën na koo def mu ne ko ndax dana def nangam mu ne ko waa bu sàgganee da mën na ko def waaye bi mu egsee ci wax lu dëgg yonent bi dafa jug toog daal ne ko jullit moom du fen nga xamante ni kon loolu lu am solo la te jullit ñi fi mu nekk nii ci bari ñu koy tuddewoo boog dañuy wax loo xamante ne nii buñ fa jógee rek pare nañ ci nga xamante ne nii daal wax lu dul dëgg moom defuñu ko muy dara sédd ko boobu nag suñ borom dafa wax ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki du dañ di wax dëgg waaye nag di def taxarri yi boo ko déggee sëñ Birahim mooy dafa doon lu metti loo xamante ni li lay wër mooy tax doo ci mën a génn waaye nga gëmm rek nekk ci jànkuwanteeg moom la ko olof di wax di ci dem bañ bind la fa suñ borom siddiq mooy koo xamante ni ku dëggu la moom la Seydina Abu Bakarin garaat boobu moom la amoon ndax yonent bi dafa waxoon ni képp koo xamante ni woo naa ko ci sama saxaaba yi ci diine lislaam ji am ma lu ñuy wax taraddut mooy hésité na nee na ba mu des Seydina Abu Bakarin nee na moom ma ko woowee rek ci la dafa daal di sóobu waaye gis nga tur woo mi ngi ko am bi yonent bi defee isra bi ak mi'raaj bi maanaam jóge Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara dem fële Baytul Maqdis doxu guddi moom la ñuy wax isra waaye nag bi mu jógee foofu nag dem nag Sidratul Muntaha muy def mi'raaj bi moom mooy yéeg gi mu yéeg nag dem ci asamaani juróom-ñaar bi yonent bi dikkee nag di leen nettali xibaar bi daf leen a jaaxal lool ndax boo jigee Makka dem Baytul Maqdis yaa ngi koy def 2 weer bu dee asamaan yi nag moom ñoom xamuñu woon sax guddaay bi ndax dañ wax ni asamaan yi juróom-ñaar lañ waaye diggante asamaan su ne dox juróomi téeméeri at la nga xamante ni kon dox bu gudd la
mu ñëw na di leen nettali yooyu waaye Seydina Abubakar daf ne ko bu fekkente ni moo wax ni rañaan na moom wax na dëgg waaye sax am na loo xamante ni moo gën a kéemaane lool te wax na ma ko mooy xibaar yi muy jëlee ci asamaan yi juróom-ñaar mu ne ko tigi sax dem naa ci asamaan yooyu mu ne ko nag wax nga dëgg ci la ko nag yonent bi tuddee siddiq mooy koo xamante ni ku dëggu la tur woowu tam moom la Sayyidatuna Maryam amoon nga xamante ne nii moom it siddiqa la woon kon dëggu doon loo xamante ne nii nit ki moom buñ ko doon rey sax na dëggu ndax Sëñ Tuubaa dafa dem ba wax ni alxuraan ji li muy màgg boo ko dee jàng te fekk doo wax dëgg nee na wax dëgg te bañ a jàng alxuraan sax moo gënal yàlla di jàng alxuraan ba noppi te doo wax dëgg kon loolu dafa doon loo xamante ni lu yéeme la kon wax lu dul dëgg ci jamono bii nag bari loo rawatina sax ci politique bi day gis ñoo xamante ni dañu wax ni politique moom lépp dagan na ci waaye nag lu bon moom du baax mukk waaye tamit lu baax it du bon mukk boo ñëwee suuratul Maa'ida suñu borom dafa wax ni laa yastawil xabiisu wa tayyibu walaw ajabaka kasarul xabiis fattaqullaha yaa ulil albaabi laallakum tuflixuun neen lu baax du yem ak safaan mukk lu bon donte sax lu bon dafa bare ba yéem la kon mun a nag na ngeen ragal yàlla yéen ñi nga xamante ne ni yéenay borom xel yi nga xamante ni kon ku am xel rek moom mooy ràññee loolu léegi nag bu ko defee nag mu amaan na beneen jikko boo xamante ni bu am solo la bokk tamit ci jikko yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jikkoo woon mooy nag jikko ji nga xamante ni mooy alxilmu xam nga dafa nduróog raxmata ñaar lay bokkul mooy lewet waaw lewet dafa doon loo xamante ne ni safaanam mooy fadl mooy koo xamante ne ni daal dafa doon ku sévère te dafa doon jikko joo xamante ne ni itam du jikko yi jullit nga xamante ne ni jullit moom mën na am fulla mën na am fayda mën na am li nga xamante ne mooy tey li olof di wax tey waaye nag du doon koo xamante ne ni dafay soxor dafay sévère moo tax nag xelmu boobu dafa bokk ci yi ko suñ borom tagge waaye tamit nga gis Sëñ Tuubaa ci raaya mu tagge ko loolu yonent bi mooy koo xamante ne ni lépp loo xamante ne ni nit wax na ko ci safaan wala mu def ko da koy daal di muñ nga xamante ne ni du mer ngir loolu nga xamante ne dañu wax ni sax moom ci boppam moo wax ni kaadal xaliimu an yakuna nabiyan loolu mu doon lu yéeme nee na tuuti rek ku lewet nekk di ab julit nekk ab ki yonant nga xamante ne même sax nekkoo ab doonte sax ak yonant amatul waaye dafa wax ni rek ku lewet moom tuuti rek mu nekk di ab yonant nga xamante ni kon lewet dafa baax ci kilifa nga xamante ne nii boo nekkee sa borom kër nekk ak say soxna soo lewetul rek kër gi du neex waaye bu fekkente ne da ngaa nekk ab sëriñ it soo lewetul rek moom it day doy waar ba ci sax ab buur bu fekkente ni dafa soxor moom it ñoom yi jirif yëpp day metti ci ñoom nga xamante ni kon lewet googu moom la ba Sëñ Tuubaa sax di ko misaal ci maanaam montagne yi nga xamante ni noonu lay dékkoo yi nga xamante ne moom la ko nit ñi di teg nga xamante ne du yëngu waaye tamit du wax dara mu amaat tam beneen mbir moo xamante ni mu am solo la ci jikko yooyu ndax jikko yi dafa bari mooy sabru muy muñ nga xamante ni muñ dafa waxal boppam ne asabru laa yati illa bi xayr nee na muñ moom foo ko fekk rek fam ñi mujjee mooy yiw rek moo la war a di wax ne ku muñ xamante ne nag muñ googu nag ñu baree bari dañoo muñatul surtout sax su ma ko jëmalee ci ñaar ñi nga xamante ni ci ñoom lañ ko war a gën a yaakaare waaye tam ñoom ñoo war a gën a mën a muñ mooy ku ñu yilif te ñaar ñooñu mooy jigéen ak xale nga xamante ni bu dee jigéen moom yonent bi ni mu ko waxee bu ñëwee àdduna ba keroog muy génn àdduna dañ koy yilif waaye moom du yilife xamante ni bu nekkee ci ay ñaari way juram moom day ñooy nekk ay kilifaam bu amee borom kër nag rawatina borom këram mooy nekk kilifaam nga xamante ni ci borom kër googu sax ci la ñuy gën a ñëw jigéen ñi war ko déglu bu baax moo di rek tey jii nii bu fekkente ni da nga am borom kër moom mooy nekk sa sëriñ waaye mooy nekk sa sang
waaye nag mooy sa kilifa nga xamante ne nii waroo wuuteeg moom ci dara su ko defee nag loolu li la koy may nag mooy sabrun jamil mooy muñ gu rafet boole lu la neex ak lu la naqari waaye du caagee ni lu la naqari rek nga manifester ko du caagee loo ñàkk rek daal di koy manifester wax ko wala boog nga jëf ko ba ñëpp xam ni am na lu xew nga xamante ni kon jigéen ñi dañoo war a dollee muñ bu baax a baax royee ko yonant bi sallallahu alayhi wasallam bu dee xale yi tamit jeunesse bi naka noonu moo tax gisoo gaal yi ñi nga xamante dañ koy jël li ko waral mooy ñàkk a muñ rek ndax dañ naan moom faaw rek danaan am te am moom mi ngi nekk ci loxal la suñ borom dafa dogal ñii dañuy am lu bari ñii am lu yemamaay ñii am tuuti ñii duñu am dara waaye bu fekkente ne suñu borom dafa dogal ci yow amagoo kon nga ma ni faaw danaa am rek day doy waar te dañu wax ne sa sëñ Ibrahim wërsëg bii balaa mu laa wuy si dëgg faaw da nga làq lu jege juróom fukki at waaw balaa mu laa wuy si dëgg am na ay cas exceptionnel am ñoo dañuy judd rek fekk seen i way jur am ñu ànd ak am ga noonu wala sax ñu donn ko wala yàlla def sax ñu tàmbalee liggéey rek mu wuy si leen waaye foofu tamit mu am ñuy ñetti yëf yonte boo xam ne faaw nañ ko ci tàbbal mu am solo lool dafa wax ni alal ji nga xamante ni moom lañ bëgg di ko ut ku ne bëgg am ci li nga mooy fortune wala arab di ko wax sarwa taila mooy alal ju bare nee na képp koo xamante ni am na ko faaw rek ñett yi benn daan la ci dal wala ñaari wala ñett yëpp wala yaasu billah benn bi mooy faaw rek nit ki day gàtt fan nga nit ñi ngi bëgg alal waaye menace la ci gàtt fan beneen bi ci des mooy njaboot gu jubadi yonte bi nee na boo wërëcee ci gàtt fan faaw sa njaboot moom duñu jub à 100% bi ko ñetteel na mooy xam-xamu sharia bu leer nee na gisoo boo seetee Richard yi nii aay yu jub sax mënuñu ko wax nga xamante ni loolu la yonte bi wax moo tax li am solo daal mooy fajuk aajo waaye lépp loo xamante ni bëgg nga ko rek suñu borom ci ay aajo mu fajal la ko loolu ak tam barke moom wax na ko sax xadis boo xamante ne nee na barke dafa gën barile moom yonte bi moo ko wax ndax nee na nit ki moom bu barilee rek mën na sam aajo yoo xam du ko mën a lijjanti waaye barke moom boo ko amee moom loo bëgg a lijjanti da nga koy mën a lijjanti moo tax jeunesse bi nañ delloo seen xel bu baax xam ni am moom mi ngi ci kanam nga xamante ne nii yaa ngi dem di sàkku dara te fekk sa gënul ci wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun amaana ngeen bañ dara te fekk moo gën ci yéen amaana ngeen bëgg dara te fekk sax gënul ci yéen waaye mu amaat beneen mbir mooy nii ñuy dem di laxas di tukki léeg-léeg am ko xamante ne sa dëkk ba wan ginnaaw di dem dëkk boobu fa la yàlla dogal wërsëgam loolu lu yéeme la te yonent bi dafa waxoon ni bokk na ci xéewal yi suñu borom di defal nit mooy fa mu dëkk suñu borom defal ko li nga xamante ne nii mooy wërsëgam foofu waaye mu dellu wax ni asafaru qitaatu min al azab nee na tukki dogit la ci mbugal daan ne képp ku tukkeeti bu fajoo aajo na gaaw ñibbisiwaat bu ko defee nag sabru boobu sax dafa doon sëkk waxtaan wi alxuraan wax ci lu bare inna allaha maa sabirin yàlla nee na maa ngi ànd ak koy muñ yi fi mu nekk nii ndigal yi suñu borom joxe ngir nga def ko ni mu ware da ngay muñ lim tere ngir nga bàyyi ko da ngay muñ nga xamante ni kon faw rek muñ moom nit ki dafay jiital muñ ngir na mu mën a am li nga xamante ni moom la bëgg waaye mu amaat beneen jikko muy alxaya dafa moom la olof di wax kersa nga xamante ni daf ne alxaya wal imaanu qurana ida rufia ahaduhuma al axar yonte bi nee na kersa ak gëm yàlla nee na ay dañoo lëkkaloo maanaam daal ay cheikh lañ nee na bu benn bi dañee rek nee na beneen bi dafay daal di dañ waaye nag li tax ma toftalee ko noonu kersa baax na ci mag waaye baax na ci kilifam baax na ci ku ne waaye ci këm gën a baax nag mooy ci jigéen ak ci xale nga xamante ne nii dafa wax ni bu fekkente ne nii amoo kersa ci dara maa lu la neex rek na nga ko def bu ko defee jigéen ñi sax yonent bi dafa wax ni bànneex bii dox diggante góor ak jigéen nee na ci ñoom la gën a bare ba joxe na ko sax misaal ne bu doon téeméer juróom-ñeent fukki bi yëpp ci ñoom la bàyyi ko ci ñoom la ëppee waaye ne suñu borom moo sànni ci ñoom kersa
gis nga nag kersa googu bu bis bu dañee rek àdduna tukki nga xam ne leen neex na mën nañ koo def bu ko defee tamit bu dee tamit ci xale yi xale tam dafa war a am kersa nga xamante ne nii waroon ne jàkk mag di ko xool waaye tamit dafa dox digganteem ngir mu dugg ci nag ay yëf moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sayyidatuna Aïcha dafa wax ni mu amee woon kersa bu koy misaal ne dafa mel ne ci bi jamono di baax na noonu laa koy misaale jigéen joo xamante ne dañ ko doon soog di maye mu nekk ci li nga xamante ne mooy xëdra mooy xew daj yooyu nga xamante ni dañ koy jël di ko teg nii ci kaw gileem jigéen yi di ci nekk xamante ne dañuy am kersa ba nga xamante ne nii kenn du leen duñ nangoo gis kenn duñ nangu tam kenn gis leen loolu ndax nit ki bu amul kersa rek moom lu ko neex da koy def nga ni bokk na ci tagg yi nga xamante ne ni tagge nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee nag jikko ju rafet nag sëñ Birahim mooy li tax peuple boo gis mu avancé jëm ci kanam ay jikko yi rafet moom moo koy waral xam nga dafa am ku ñuy wax Ahmad Shawqi daf ne wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat axlaaquhum dhahabu nee na maanaam shaabu boo gis muy xeet yoo gis rek nee na liñ leen di mandargaale di leen ko xàmmee mooy ay jikkoy rafet nee na buñ sàgganee ba seen jikkoy rafet dem nee na dara desatu fa yaa nga xamante ni kon jikko ju rafet moom mooy lépp nga xamante ne dañuy wax ne nag nit ki ci boppam na moo koy incarné mooy fexe ba jikkoom rafet ndax suñ borom bi mu bindee doomu aadama da ko mooñaale ak yu bari sëñ Abdul Ahad Mbacke mu tedd mi di maamu sëñ Bachiru wax na ko ne nit koo gis rek jikkoy dawkat mi ngi ci moom muy xaj ci ñi ko xamul jikkoy golo jikkoy mbaam jikkoy fas jikkoy xar waaye nag jikkoy nit su ko defee nag jikko yooyu yépp nag moom moo koy segg di ko segg nag ba yoroon na jikkoy nit waaye da nga ciy gis ñoo xam neexul ba neexul buñ jëflanteeg yow doo xam yan xeetu jikko lañ yore maanaam jikko yooyu moo tudd faaw rek nga gis ci benn ci ñoom nga xamante ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii mu gënee moom gën na ci fànn yëpp ci askan ak ci juddoog ci meloog ci lépp rek waaye nag ci lim gën a gëne nag mooy ci jikko sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni moom dañ wax ni yonent bi moo ko wax ku la gën jikko rek mooy ki nga xamante ni moom moo la gën nga xamante ni moom la alxuraan di wax rek inna akramakum inda allahi atqaakum maanaam ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla te ragal yàlla jooju bokk na ci jikko yi gën a kawe gis nga bokk na ci jikko yonent bi mooy dafa doonoon ku ragal yàlla jooju nag da boo ko dee seetlu sax dafa doon jikko joo xamante ne nii dafa ndàmbe jikko yëpp dafa dugg ci moom maanaam ragal yàlla nag biñ ko laajee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dafa wax ne mooy jëfe ndigal bàyyi ay tere xamante ne sax am nañu ko taawil guddal ko lool waaye ñaar yooyu rek boo ko xoolee rek moom mooy ragal yàlla boo ko seetloo tamit baat bi ci boppam mooy loo xamante ne nii da nga ko fay wóoy maanaam tere yaa ngi nii nga daal di ko fay bàyyi jëf ndigal yaa ngi nii nga dox jëm ci dañu wax ni sa tere yi moom mënees naa bàyyi lépp waaye itam jëf yi maanaam ndigal yi moom kenn mënta def le waaye da nga ciy def li nga mën am na sax ñu ko message ragal yàlla mooy rek nga sol yëre yu weex tàll nee na soobu manding moo xamante ni dafa lënd poussière am ay ban yoo xamante ni dafa taqrib waaye nag nga meebu nag dox xuus ba jàll te mbum mi amul benn tâche amul benn tom ma loolu lu jafe la loolu nag mooy taqwa muy ragal yàlla waaye ragal yàlla googu nag suñ borom dafa ne innama yataqabbalu llahu min al muttaqin nga xamante ne nii jëf yi ñuy jëf sax suñ borom daf ne li mu ci nangul mooy ragal yàlla moo tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam doonoon nag ki gënoon a ragal yàlla ci mbindeef yëpp moo tax nag da daan wax ne at taqwa haahuna maanaam mu ne ragal yàlla mi ngi fii joxañ li nga xamante ne nii mooy dënd bi moo tax sax bi suñ boroom wax ko ne ko bismillahi rahmaani rahiim inna fatahnaa laka fathan mubiinan li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza bi aaya boo wàcce fekk mi ngi jugee foofu nga xamante ni mooy Màkka mooy sulhul Hudaybiya boobu
jëm si nag fi am mooy Madina mi ngi ci kaw giléem gi waaye dafa yës ndax diisaayu alxuraan bi ñu xëyee fajar na mu ne bii ci guddee suñu borom wàcc na ci man saar boo xamante ni moo ma gënal li jant bi di tiim moo ko gënal daal àdduna ak li ci biiram waaye nag ci la tàmbali nag naafilaam yooyu ngeen di dégg mu di ko def donte daan na naafila sa waaye da koo yokk ba tànk yi di newi sayyidatuna Aïcha ne ko yow yonent yàlla bi xanaa di yow la suñu borom wax li yaxfira laka allahu ma taqaddam min dambika wa ma taaxar waaye dafa ne ko afala akuna abdan shakura xanaa du ma nekk di jaam buy sant nga xamante ni kon loolu muy dëggi li nga xamante ni mooy ragal yàlla xam day feeñ ci wax day feeñ ci jëf waaye day feeñ tamit ci jëflante comme ma jeexal rek ci benn ci jikko yi ndax jikko yi noonu ma la ko waxee rek dafa bari waaye nag jikko ju ne rek boroom xam-xam yi joxoñ nañ ko maanaam benn boo ci jël rek dañu wax ne sax boo ko nekkee di ko jëfee bu yàggee rek yeneen jikko yëpp dafay daal di ñëw bu ko defee nag mu am tamit jikko ju am solo joo xamante ne ni dafa raar nii ci jamono te nit ñi war koo bàyyi xel bu baax ndax dafay gën a kii maanaam rataxal diggante mbokk gi mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon mooy nag bëgg nag li nga xamante ne ni mooy nit ñi bañ sax gënal la yow sa bopp xam nga loolu doy waar loolu la arab di al isaar wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa nga xamante ne ni loolu la suñ borom tagge woon saxaaba yi xamante ne daal moo la ko dee firil daal mooy njëriñ bu dee benn yéen ngeen nekk mbooloo di nga ko àttana ñàkk ngir mbooloo mi bu fekkente ni ñaar ngeen tamit di nga ko àttana ñàkk ngir sa mbokkum taalibi wala boo sa mbokkum jullit waaye li xew jamono bii nag mooy bopp sa bopp ak njëriñ loo fekkee waaye loolu moom du woon jikkoy yonent bi waaye nag du woon jikkoy saxaaba yi dañuy wax ne sax na bis ñu tegal leen nii ndawal yonent bi leen testé rek ci ndab loo xamante ni ñu ngi koy lekk waaye daal ku ci daj rek day koy daal di puus sa morom leen noonu la ñu def ba niñ jóge ci ndab la waaye kenn laalu ko daa nga xamante ni kon loolu lu ama am solo la biñ defee sax xar Uhud ni mu méttee ñu rey ci juróom benn fukk am na ñoo xamante ni faatooguñu bi ñuy jël ndox mi di leen may sa xam ndox boobu dafa jafe waaye dangay gis moom dañuy jël ndox mi ngi mar ba xamante ni mar ma doy na waar waaye day wax ni ndax diw mi ngi dund ñu naa mën a demal nga jox ko ndox mi xam nga loolu lu yéeme la nga xamante ni léegi loolu nit ñi moom dundatuñ loolu moo la te isaar waaye moom da ngay gis ni rek gisoo mooy li xew nii rek ci xëccoo yi ñuy def maanaam daal yow daal yaa fii ne waaye bu fi keneen ne da ngay gis sax koo xamante ni bu fekkente ne mi ngi fi sax di doxal yëf yi tegu ci yoon dañ koy xajamal ndax dañuy bëgg ñoom daal ñoom ñoo fii ne te loolu du jikkoy gor sax waxuma laa doon jikkoy julit nga xamante ni isaar boobu rek sëñ Ibrahima dafa am solo lool loo xamante ni nii nit ñi war nañ ci te dafa am secret bu ci def fi mu nekk nii sa mbokkum julit loolu yonent bi waxoon ni laa yakmulu imaanu ahadikum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsi ko dafa xam ne gëmu kenn ci yéen du mat ndara do rek lim yéene boppam moom lay yéene mbokkum julitam fi mu nekk nii secret bi ci ne moom laa leen di wax nga loolu boo defee sa bopp ni sa mbokkum julit ni sa bopp nga lépp loo ko yéene rek suñ borom boo la koy fay da koy ful dem na sax ba yonent bi wax ne fi mu nekk nii boo dee ñaan nii fekk di ñaanal sa mbokkum julit yéegul tinul nee na ñaan googu mooy ñaan gi gën a gaaw a nangu te lépp loo ko ñaanal malaayka yi dañuy wax amiin ak yow maanaam yow mi ngi koy ñaanal yow mi koy ñaanal yaa koy ëppale yow moomu nga koy ñaanal nga xamante ni kon nit ñi buñ ko xamee woon loolu xam mi man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha lépp loo def ci lu baax rek sa bopp rek nga ko defal waaye lépp loo def ci safaan it suñ borom ci maanoom dala koy dencal ni ko sëñ Abdou Lahad Mbacke mu tëdd ma wax ne ndax amul fu mu ko denc maanaam daal boo defee lu baax moom yàlla lu baax la am benn bu baax boo def fa lahu ashru amsaaliha da koy def fukk waaye nag boo defee benn bu bon mu safaan amul fu mu ko def dala koy delloo rek su ko defee kon nañ yéenante jàmm kenn ku nekk lim yéene moroomam lim yéene boppam boobu mu yéene ko moroomam waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanaazu'in wala taxaasumi wala taxaasumi wala tadaaburi wala tabaagudni wala tanaafuri waaye nag xataa nasira muslimina xaashiin nga xamante ne sax kon loolu wane na ni kon dëgg julit
noonu lay mel ndax Sëñ Tuubaa loolu la wax kon su ko defee xam naa buñ ko toppee ci koy moom dafa bari bu ko defee kon ñu jeexal ko ci isaar boobu léegi nag di ñëwaat nag ci lu am solo muy asalaatu ala nabi muy julli nag ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ma julli ci yonante bi dafa doon jaamu yàlla gu mag goo xamante ni mooy jaamu yàlla goo xamante ni képp ku ko def suñu borom da koy nangu ama lu yéeme la waaye fi mu nekk nii mooy julli goo xamante ni nii boo ko dee def mën nga bañ a ànd ak laab moo doon nañ ko léebu sax Seydina Ali ne ko kuy julli te fekk jàppuwul sanguwul léegi nag moom ci xam-xam bu bari ba mu xamal leen ni mooy salaatu ala nabi waaye nag bu fekkente ni nii nag da nga koo def nag ànd ak njàpp ànd ak laab moom xataan suñ borom da koy nangu ndax dafa doon jaamu yàlla goo xamante ne nii suñ borom ci boppam moo ko njëkk a def ba noppi nag digal ko julit ñi ñu def ko mu wax ko ci suratul ahzab waaye aaya boobu mi ngi wàccoon ci Shaaban suñ borom wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak i malaakaam ñi ngi julli ci yonante bi kon nag yéen ñi gëm yàlla na ngeen julli ci yonante bi te sëlmal su ko defee nag julli googu bi mu aaya bi wàccee saxaaba yi dañoo dikkal yonante bi ne ko julli gi ñuy def de moom xam nañ ko ndax yaa wax ni sallu kama ra'aytumuni usalli julli leen ni ngeen may gisee may julli nga di ñu jiite ñuy julli waaye julli gi nag moom xamuñu ko yonante bi nag ci la indi salaat ibrahimiya allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahima fil alamina innaka hamidun majid nga xam ne loolu noonu la ko waxee moo tax wax ko noonu waaye sajid bi dañ ko cee dugal ngir bañ koo sàllalu waaw moo tax boo demee ci téere sëñ Chouaïbou yi te salaatu yëpp bu dul sallallahu ala muhammadin ak yeneen yu demee noonu ak yi nga xamante ne siyaar yi nga xamante ni seeni borom ñoo ko indee noonu mu bañ koo soppi da ngay gis da ci def sajid allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin kama sallayta ala sayidina ibrahim wa ala ali sayidina ibrahim wa barik ala sayidina muhammadin wa ala sayidina muhammadin kama barakta ala sayidina ibrahim wa ala ali sayidina ibrahima fil alamin innaka hamidun majid boo demee ci téere bu tedd bi di xuratul ayni da ngay dégg sëñ Chouaïbou bu wax ni salaatu boobu mooy bi gën a màgg ci salaatu yëpp nga xamante ne nii salaatul fatihi dugg na salaatu ummiya dugg na salaatu naariya dugg na yëpp rek moo ci féete ko nee na moo tax sax ñu di ko def ci taaya ju mujj ji ngeen gis sax bu dee waa charq moom lañ gën a fonk su ko defee nag kon salaatu ci boppam ñu wax ci tuuti rek ci njariñ yi nga xamante ni bokk na ci li muy def ci nit mooy daf koy tarbiya nag boo ko déggee mooy daf lay yar di nàmm say jikko sëriñ bi sax dem na ba ne cheikhu tarbiya bii sax muy sëriñu tarbiya boo jàppee ci salaatu ala nabi dana dem ba remplacé ko te loolu kon lu rëy la waaye bokk na ci li muy def ci jullit bi mooy daf koy day raxas ay bàkkaaram xamante ni boo ko saxee di ko def da nga dem ba set wecc ci ay bàkkaar ba dootoo amati benn bàkkaar waaye bokk na ci li muy def ci nit ki bu ko saxalee di ko def mooy dafay yëkkati ay maqaamam nga xamante ni dafay dem ba day nekk ko extraordinaire du nekkati nitu ordinaire nga xamante ni dafay wuuteeg ay moroomam waaye bokk na ci njëriñ yi nga xamante ni da koy def ci nit mooy da koy marale ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam day tax moom ci boppam muy gën a bëgg yonante bi ndax salaatu ala nabi day jëmbat ci xol ki koy def bëgg yonante bi sallallahu alayhi wasallam waaye tamit dafay tax tamit yonante bi bëgg la waaye day tax it nga gën a xejji ku dul yeew ci yonante bi ndax yonante bi dafa wax ni dee leen julli ci man nee na képp koo xamante ni mu ëpp lu mu julli ci man moo gën a yey ci man yaa nga xamante ne su ma ko doon misaal damay misaal tey jii nii nitu àddina yi am na ñoo xamante ni fañ ne dañuy waaxu rek egg ci ñoom ndax séq nañ ko waaye am na koo xamante ni moom balaa moo jot ci moom benn sax du mën a jote ci moom giiru dundam wala boog dafay demander audience moo xam ñu nangu ko wala ñu ñàkk koo nangu waaye bu ëllëgee yomal xiyaamati moom fa yonante bi di ne képp koo xamante ni bëgg naa daagu ba egg ci moom na bari li muy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam waaye tamit sëñ Birahim mu amal lu am solo muy wërsëg bii nga xamante ni ku ne mi ngi daw dem di ko uti moo ci gën a gaaw nekk nii boo dee saxal salaatu ala nabi di ko def lu bari wërsëg da lay yomb maanaam daal doo doon koo xamante ne nii say mbir
dafay jafe mu nekk nii même njaboot gi ñu bëgg nii soxna yeeg doom yeeg yooyu boo saxalee salaatu ala nabi daf la yomb faw da nga koy am waaye nag da ngay gis ni salaatu ala nabi boobu dafa am ay siyaax yu bari nga indi naa salaatu ibrahimiya waaye am na salaatul fatixi allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaq naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim nga xamante ni salaatu la boo xamante ni al imam bikri moom moo ñaanoon suñ borom jox ko daal salaatu boo xamante ni da ci jaamu suñ borom boo xamante ni musta am ci njëkk te dootul amati ci ñu mujj maanaam ci ay yool yoo xamante ni ci lay am moom daal dafa am benn këyit bu jékki-jékki rek jóge ci alxadratul ilahiya nga xamante ni moom sax dafa bokk ci ni ngay gëmee salaatu ala nabi dafa bàyyi ko ci suñ borom ni alxuraan ñëwee ci yonante bi ñu ñëwee nag bi mu ko téyee li ci gën a yéeme mooy suñ portable yi nii moom moo ko wane léegi am écran bi tey boo defee nii da ngay gis mbind mi nga defaat ni mu topp la nga def nii mu topp la ma këyit gi noonu nga xam ne du juutu mukk kon noonu la demee nga xamante ni bokk na ci njëriñ li boo ko waxee benn yoon doo dugg safara muy salaatul fatixi waaye nag lu yéeme nga xam ne sëriñ Bachir mu tedd mi wax na ko ba tàyyi nee na bi sëñ bi nekkee ci géej gi al imam bikri moomu moo ko joxal boppam sëriñ Tuubaa nga xamante ni kon jaarul fenn moom sëriñ Tuubaa moo ci gën a xejj ñëpp moo tax boo demee ci al wird maxuud minallahi wa sati rasul dañ koy def téeméeri yoon suba téeméeri yoon ngoon waaye boo gisee xasida yi sëñ bi taalifaat gannaaw bi yu ci bari mawaahiboog ak mafatihul bishreek ak fari bi jaayil Mustafa an ummateek ak yu bari sëñ bi da cee indi salaatul fatixi nga xamante ni kon murid yi ñoo ci gën a xejj ñëpp ndax seen sëriñ lañ ko jox bu ko defee na am na nag beneen salaatu dañuy tënk rek salaatu ibrahimiya salaatu ummiya ndax dafa doon salaatu boo xamante ne sëriñ bi da cee wax dañu wax ne sax salaatu la boo xamante ne yonent bi ci boppam da koo bëgg am na ay siyaar waaye siira bii moom rek laa ci indi mooy allahuma salli ala sayidina muhammadin nabil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima waa nga xamante ni jafewul guddul te tamit neex na yonante bi lool dañu sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ni salaatu la boo xamante ne ni soo ko dee def suñ borom dafay far say bàkkaar waa nga xamante ne sax soñ bi joxoon na ci lim rawatina tàkkusaanu àjjuma mu ne képp koo xamante ne nii dafa aju ci man bu juleetee àjjuma ba noppi maanaam bu julleetee tàkkusaanu àjjuma ba noppi balaa moo jóge fa mu doon julli mu def ko juróom-ñett fukki yoon muy 80 fois léegi nee na boo ko defee suñ borom dana bind tuyaabay jaamu yàlla juróom-ñett fukki at faral la bàkkaaru juróom-ñett fukki at kon loolu ku ne bëgg na ko xam ne àjjuma bu ne nga def ko su ko defee nag kon salaatu yi mi ngi noonu am na tam sallallahu ala muhammad nga xam dañ wax ni sax mooy salaatu bi gën a gàtt ci salaatu yi nga xamante ni moom boo ko dee def dafay dox cofeel ak ci nit ñëpp maa nit ñëpp nañ lay bëgg waaye faj aajo ni itam moom moo ci gën a waaw nga xamante ni yi may wax ni yëpp sax boo delee ci waxtaanu Serigne Bassirou Touré da nga ko ci gis mu ñëw détaillé ko waaye boo demee ci téere bi di Xuratul Ayni moom it da ngay fekk sëñ bi maanaam sëñ Chouaïbou détaillé ko léegi na ñu ñëw nag ci lenn rek ci nga xamante ni sëriñ bi def na ko ci julli ci yonante bi loo tax dafa am solo lool muy muxaddamatul xidma dafa bokk ci téere yi nga xamante ni loo rek moo ko tax a jóg waaye mu doon téere bu yéeme yoo xam ne sëñ bi mi ngi ko def ci Tuubaa gi fa la ko taalife waaye ci ñetti weer na tàmbale ko ci weer wi nga xamante ni mooy rajab Shaaban mu jeex ci Ramadan muy téere bu gudd boo xamante ne sax mu ngi nii bokk na ci may durus nii ci semaine bi laa koy jàng léegi sama yaram tàng na ma jàng ko ci benn bis waaye dimanche laa koy tàmbale mu jeex samedi bu ko defee nag sëriñ bi indi ci juróom-ñaari téeméeri turi yonante bi ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar maanaam 787 nga xamante ni moom mooy dëppoo ko basmala ci charq ci ñoom noonu ñu koy wàññee bu ko defee nag sëñ bi sax moom noonu la ko tërale ñu ko tàmbalee alif ba ci yaa léegi nag téere la boo xamante ne moom sëñ bi indi na ci ay turu yonante bi tur yoo xamante ni doo ko fekk ci benn téere ñu ko romain yi di woowe ñu ko perse yi di woowe
ni nga xamante ni noonu la ko sax jinne yi di woowe ñu ko sax jën ya ca géej gi di woowe asamaan yi bu ne ni ñu koy woowe nga xamante ni mooy miir rek muuz rek taaba ak maad al mulhaminna nga xamante ni daal sëñ bi moom bàyyiwul dara moom muy téere boo xamante ni yër ko rek doy na xar baax kon képp koo xamante ni mi ngi koy dégg da wax ne sax am na ñetti xeet nag nga xamante ni sëñ bi moom la ko def ci téere bi bu ko defee nag kon bokk na ci ba tey it ad-durru samin dafa doon téere bu yéeme boo xamante ne sëñ bi indi na ci ay xeeti salawaat yu bari am na benn jamono sax ma jëloon ko nii di ci def waxtaan ci rajo bi waaw mu doon nag téere boo xamante ni ku ko dégg rek mën na dem kii ko seet ko ci ñu koy jaay bu ko defee man bu ko yëree rek na ci fekk ay waaye nag boo jëlee sax téere yi mafatihul bishri wala am ni wal janna ci salaati wa taslimi ala muqimi sunna sëñ wax na ko julli ci yonte bi ci la ko def mu am ñaari version ci fu mu ko defee ña Tuubaa la ko defee ñuy wax ni Ceyeen Jolof ñu wax ne sax fa la ko defee ne waaye da koo laalaat Ceyeen Jolof yëpp bi ngeen gis sëñ Basiru mii di ko leeral waaye boo jëlee tam téere bii di Taysirul Asir fi salaati ala al bashiri nadir bokk na ci sëriñ bi mujjee def ndax Jurbel ci la ko génne wax ne sax nañ koy xatmoo alxuraan waaye gis nga ni mu ko ràbbe da cee indi fukki maanaam téeméer ak fukk ak ñeent saari alxuraan yi indi lu toll noonu nag ci turu yonante bi téeméer ak fukk ak ñeent waaye indi ci nag 99 turi suñu borom yi bu ko defee sax boo jëlee Mafatihul Bichri moom mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam bis biñ ci gën a taamu nag di ko jàng mooy altine tey siir na saa boo def xatmu bi léegi nag boo jëlee nag li nga xamante ni mooy jaalibatul maraaxib fi aajilin ka aajilin di raaxib moom bisu aaj moom moo ci gën Sëriñ Tuubaa nag mi ngi ko defee Maayomba ku ne gis na xissa boobu sànni ko ci ndox mi ku ñu soldat bu ñu Moussa for ko indi ko nga xamante ni moom dañu wax ne sax moo gën a gaaw ci defar nit ci tarbiya ko ne dafa mel ni daal ko taq ba rip yére yaak yaram waak yëpp waaye nag nga sang ko ba mu set fóot yére ba mu set solal ko parfum ko boole ci nga xamante ne noonu mu sete noonu lay def ci nit nga rawatee na xale yi di ko jàng ndax dana def lu bari daal ci ñoom bu dee nuuru daare ni moom ci yoon julli ci yonte bi la ko def wax nañ ni sax mooy téere bi gën a rëy ci bi sëriñ bi def mooy dañ wax ni Jurbel googu fa la ko sëriñ bi taalifee ak yi fawzul muti ak yeneen boo ko dee wasilatul rubuh ak kanzul muhtadi nag bare naa nga xam ne sëñ Tuubaa daal amul morom yal na suñu borom fayal bind ni mu méttee nekk nii discours yi may bind jamono yi rek am da ngay sa wet gi yëpp day métti waaye sëñ bi moom nga xam ne moom waaye moom bokk ci moom du nit moom waaye nga xamante ni moom nee suñu borom dafa araamal ci man ma bàyyi bind kon nag salaatu ala nabi ñëpp la war waaye nag dafa rawati nag am murit sëñ Fallou Mbacke moo wax ci làmm ñoom ne Cheikhul Khadim googu tur bi mi ngi ko amee ci julli ci yonante bi waaw neen da cee def loo xamante ni kenn mosu koo def nee na moo tax mu am tur woowu kon murit bu ne war nay julli ci yonante bi lu mu néew bis bu ne junni yoon dafa wax ne ku julli ci man benn yoon suñu borom julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon suñu borom julli ci yow téeméer yoon ku julli ci man téeméer yoon suñu borom julli ci yow junni yoon ku julli ci man junni yoon faaw da nga dem àjjana am na sax riwaaya boo xamante ne na maag yow du ñu rawante mooy sabab bi ak wusta bi ne nii la ñuy rawante nga xam ne kon ñooy ànd dugg àjjana nga xamante ne comme buñ ko toppee day bari lool soo defee kon mi ngi noonu yonante bi jikko yu rafet yëpp moo ko ràngoo waaye tamit salaatu ala nabi sax gii ngeen ci toftal doon lu am solo boo xamante ni kon bis boobu dafa doon bis boo xamante ni murid yëpp waxuma la murid waaye jullit ñëpp war nañ ko bàyyi xel ndax dafa mel ne sax man mosuma ko gis bis boo xamante ni bisu julli ci yonte bi te loolu dafa war a am nga xamante ni lépp nu ñuy def ci moom rek am na solo waaye nag julli ci moom dafa mel ne delloo ko njukkal la ndax yonante bi lim ñu defal ndax moo ñu sauvé ci safara ndax loolu suñu borom wax wa kuntum ala shafa xufratin min annaari fa anqadakum minha xam ne bu yonante bi ñëwuloon rek moom dara du baax moo tax nag kon nag récompense la maanaam delloo ko njukkal la di julli nag ci moom te gis nga buñ ci doon julli ci moom te amuñu ci dara sax dafa war waxumaraa nag xéewal yi ak yool beeg ak tuyaaba jeeg ak yu baax yi nga xamante ne yëpp da nga koy am ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñi ngi santaat baax sëriñ
Bachirou Touré ci lu am solo lii ndax lii dafa am solo lool ndax yaatal lu baax la rek leen sant bu baax yéen ñi nga xamante ne yëpp yéen a ñëwoon jël si woon liggéey bi leen ñaanal bis boobu nga xamante ne mi ngi nekk le 14 décembre foofu noonu ci Touba Cham al buqaatul mubaaraka wetu jannatu kon ñi ngi ci woo ñëpp rek bu ko defee kon loolu moo doon waxtaan bi sant ñëpp yi gërëm ñëpp mu nekkoon seen bokkum taalibe Jili Abdul Xaadir Samb wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xanaa dañuy sant rek sëriñ Jili ci waxtaan bi am solo yi nga xamante ni def na ko waaw mu kaw suñ jort lool sax xëy ndax indi na ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xamante ni képp koo dégg rek bu lu baax képp ñoree roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ñoree di nga ci dox jëm xamante ne jikko yu am solo yoo xamante ni waxtaan na ci indi ko ci yonent bi indi ci ay faram-fàcce kon ñu ngi koy ñaan sa borom dolli ko tawfeex dolli ko kattan ci barkeb Sëñ Tuubaa li nga xamante ni nam na ko liggéey Sëñ Tuubaa ci alxuraan ci xasida yi lépp rek mu motale ko waaw kon ñu ngi koy sant bu baax xam naa dañuy jox kàddu gi rek Serigne Mouhamed Thiaré mu waxtaan mu leeral lenn rek ci liggéeyu salaatu ala nabi bi nga xamante ni ci keppaangoo gi ñu ngi koy liggéey dina ko leeral bu noppee jox Serigne Sidi Lay moom dina soññee ci bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni moom la ñuy waajal le 14 ci taxawaay bi ñu fi war a am bu noppee jox Serigne Maam Cheikh Anta nga xamante ni moo jiite culture bi mu soññee ci ndigal li nga xamante ni Serigne Bassirou Touré joxe woon na ko ci ñu waajalee ko bis bi ci salaatu ala nabi waajalee ko ndax bis bi ruu gi moom mooy salaatu ala nabi mooy sikkar salaatu ala nabi moom mooy ruu bis bi kon dana si soññee incha allah kon ñi ngi jox kàddu gi Serigne Mouhamed Thiaré mu wax ñu mu wax mbooloo mi liggéey bi naka lay demee ak fu ñu ci toll kon Serigne Mouhamed bismillah. alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Serigne Jili Abdul Xaadir Samb ci tomb bu am solo bi nga xam ne moom nga ñu indil ci jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi sant bu baax a baax te ñaan suñu borom mu yàggal taxawaay bi nekk na loo xam ne yaakaar naa képp ku ko déglu te bàyyi ko xel bu baax rek di nga ci mën a jëriñ bu baax su ko defee nag ñu bëggoon a leeral mbooloo mi nga xam ne ñooy seetaan kuréel bii nga xam ne mooy képpaangug salaatu ala nabi da ca jiitu mooy ñu xam ne kuréel la boo xam ne li ko tax a jóg mooy julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam képp mboolem xeeti salawaat yi nga xam ne ñi ngi ko ci amal tamit lépp dañ koy defaat addiya yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne fépp fa ab jullit mën a nekk mën nga koo ànd ak mbooloo mi ndax faggul nañ leen benn application boo xam ne jàppandi na ci Google Play Store jàppandi na itam ci fi nga xam ne mooy App Store application bi boo ko amee dana la dimbale ngir ngay mën di dugal say salawaat yi nga xam ne moom ngay def lim bi mu nekk application boo xam ne képp ku ko am mbooleem lim yi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi di am ci semaine bi day affiché wu nga mën koo xam weer wi passé da nga koy mën a xam actuellement nii fu ñu toll itam ci semaine bii ñu nekk itam da nga koy mën a xam mu nekk loo xam ne soo xoolee semaine bii ñu génn rek yaakaar naa ne tey la altini waaye semaine bii ñu génn lu ñu am ci ay salawaat buñ ko dajalewee mat na 6,244,366 salaatu ala nabi kon mu nekk loo xam ne mboolem fa ab jullit mën a nekk boo téléchargé application bi mën ngaa bind KSN majuscule Play Store wala App Store di nga ko mën a am incha allahu taala mën a ànd ak mbooloo mi liggéey bu am solo bii nga xam ne ñi ngi koy def di ko defal yonente bi alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne soppe yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga mën ngaa bokk ci biir àndandoo ko ak mbooloo mi su ko defee kon loolu bëggoon nañ ko cee leeral di woo ñëpp ci bis ba te ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yóbbu nu ci ak jàmm te defal na ci lu kawe njortu te nu yàgg koo fekkee ñun ñëpp ci barke bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam jërë ngeen jëf. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Jili Abdul Xaadir ci jaraay bu am solo bi nga xam ni ànd na ko mboolem kippaangoo salaatu ala nabi gi yëpp ci njiital sëriñ Bassirou Touré mu mel ni ko mbokki taalibe bi yëpp waxee rek sëriñ Jili jàllale na fi jaraay boo xam ni jaraay la bu am solo te mbokki taalibe bi yëpp mën koo jëriñoo kon sëriñ Jili ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal bu baax suñu borom yàggal sa taxawaay te yokk xam-xam bi wax dëgg yàlla sant nañ ci jataay bu baax a baax
te it dolli ko nañ ci lu bëree bëri kon nag ñu la ci ñaanal suñu borom defal la ci tawfeex yaatu. ginnaaw loolu ñu fas yéene ànd ak mbokki taalibe bi yëpp bis bii nga xam ni moom la ñuy waajal le 14 décembre incha allah ñu di ko amee fële ca Sam kër Serigne Bassirou Touré Boqaatu Mubarak yaakaar naa mu nekk 2e édition bi ñu di ci woo mboolem jullit yëpp waaye di ci woo mboolem taalibe yëpp bis bi ni nga xam ne noonu lañ koy waajalee rek yaakaar naa ni Sëriñ Cheikh Anta dana ci ñëw ci côté lim yi nga xam ne moom la Serigne Bassirou joxe waaye ñuy soññ rek ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kippaango gi yëpp ci wàccaay li nga xam ni depuis ban ko tàmbalee ba léegi ñun ñoo ngi koy ànd ak ñun ci teewaay bi comme ni nga xam ne noonu lañ koy soññee jamono yu nekk ñoo ngi sàkku ci bépp membre kippaango salaatu ala nabi wala nga nekk ab jullit fépp foo mën di nekk ci àdduna bi rek ñu ngi lay woo ci bis bi nag ni nga xamante ni noonu lañ ko fas yéenee taxawoo mooy bu ñu xëyee ci suba gi dinañ fa amal njàngum alxuraan comme ni nga xam ni noonu lañu ko sëriñ bi sante ndax sëriñ Tuubaa képp ku koy liggéeyal sa lépp daa war a jiit alxuraan da ci war a jiitu kon bis bi buñ xëyee danañ ci jiital alxuraan ginnaaw loolu dinañ ànd ak ay jàngkat yoo xam si ni mooy jàngkati rajas yi nga xam si ni incha allah rabi ñoom lañ fas yéenee àndal ci liggéey boobu muy ko ci mel ni sëriñ Moustapha Ñankul ak ku ci mel ni sëriñ Cheikh Ngunda Gueye ku ci mel ni sëriñ Abdou Khadir Diagne ak ku ci mel ni sëriñ Ibrahima Lo ak yeneen mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp fas nañu yéene ànd ak ñoom ginnaaw loolu sëriñ Bassirou Touré mi nga xam ne moom mooy kilifa ak jataay bi incha allah moom lañ fas yéene jagleel bis bi ren delloo ko ci njukkal ngir taxawaay bi nga xam ne am na ko ci kippaango gi ak it jàppandal gim ñuy jàppandal li jëm ci salaatu ala nabi nga xam ne jamono ñu nekk mi ngi ñu ci leeral la luñ xamut ren nag ñu delloo ko njukkal ci bis bi ngir mu fas yéene ñoo amalal jataay boo xam si ni jataay bu yaatu lay doon ngir mbokki taalibe yi fay teew yëpp man cee jariñoo ci salaatu ala nabi kon ren bis bi noonu la fas yéene demee waaye nag dana am ay kilifaat yoo xam si ni fas nañ ci yéene teew loolu nag ñu ngi ñaan yàlla suñu borom jàppandal ko ku ci mel ni Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou fas na ci yéene teew ñu ngi ñaan suñu borom kàttanal ko ba mën caa teew ku ci mel ni Serigne Ahmadou Mbacke moom Daarul Moxti yaakaar naa ñëpp miin nañ ko moom it jàpp na caa teew ñu ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko ba mën caa teew ku ci mel ni Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Mbacke Mohamed moom it jàpp na caa teew kon ñu ngi koy ñaanal moom it suñu borom defal ko tawfeex ba mën caa teew loolu lépp nag nekk loo xam si ni liggéey boobu ñoo ko ànd ak Serigne Bassirou ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kippaango gi kon nag soññee bi mooy ñun ñi nga xam ne ñoo ànd bis bi depuis boobu ba léegi ñoo ngi leen ci soññ ci teewaay bi ñoo ngi ciy soññee tim ci yi nga xam si ni moom lañ ci tënkoon lépp te yaakaar naa ñun ñëpp ñu xam ko képp koo xam si ni daal bokk nga ci kippaango gi ñu ngi lay woo ci bis bi ci teewaay bi ci colin bi nga xam si nit jàpp naa ne ñun ñëpp bàyyi nañ ko xel muy colin gu weex ak kaala gu wert muy ci góor yàlla yi ak ci mbokki soxna yi lépp rek ngir taaral bis ba ndax ki ñuy wooteel moom léppam dafa taaru muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag bëgg nañ bis ba taaru ci côté yëpp kon nag ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu di soññ ñëpp ci teewaay bi rek inchaa allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillah allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin saahibi qawli la ilaha illa allah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wajaxan bi jaay axira kalaami la ilaha illa allah muhammad rasulullah ñi nuyu mbokki taalibe bi yëpp di sant sëñ Jili Abdou Khader si waxtaan bi am solo nga xam ne xol yëpp tooy na si jikkoy yonent bi ñu tànnal tey ji xam ni jullit bu nekk war na si rawatina ahlu salawaat di rafetlu bu baax waxtaan bi xanaa di soof rek di soññi mbokki taalibe bi yëpp si li nga xam ne moom lañ bokk muy li jëm si wàllu culture bi ñu gën a góorgóorlu bu baax si sas bi nga xam ne sëñ Bassirou tobbil nañu ko muy 124 000 salaatu ala nabi si kenn ku nekk mu def si kéem kattan ba bu mu yës na ëpp te si gën a soññeeku bu baax si soxna yeeg góor yàlla yëpp tañ gën a góorgóorluwaat it si xasida salawaat yi nga xam ni bu bis baa bëgg nañ kaa jàng lu mel ni muqaddamatul xidma ak nuuru daari nekk taysir durru samin jaalibatul maraqib ak xasida ak salawaat yëpp ñu gën see góorgóorlu bu baax tey bu bis baa nañ jéem a taaral bis bi te lim ba nga xam ne jàngoon nañ ko daaw si salawaat ak ci xasaayid ren yi mu kawe ko lool te buñ ko yées dañ gën a góorgóorluwaat ci lim yi nga xam ne jàngoon nañ ko waaw ñu ngi tuub bu baax di jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di
sant bu baax a baax sëñ Mouhamed Thiaré sëriñ Sidi ak sëriñ Maam Cheikh Anta ci présentation yooyu ngeen def ci xamle bis bi ak xamle liggéey bi kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di wax mbokk taalibe yi rek ne woote baa ngoog ñu waajal bis boobu nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp moom moo ko tax a jóg di bisu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bis boo xamante ni buñ ci àggee lammiñ yi julli ci yonent bi képp lay saxoo suba ba ngoon jot mu ñi nga xamante ñoo nekk sa liggéey ba ca waañ baag fépp fu mbokk nekk te ñëw sa liggéey ba rek sa lammiñ du dañ ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis boobu kon ñu ngi ci woo ñëpp rek di sant bu baax sëriñ ci njiili ci waxtaan wi ak jàppandal gi nga xamante ni jàppandal nañ ñu ko waaw ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaan sa borom dool di ko tawfeex waaw te di ko woo ci bis bi tamit di ko ñaanal daal yi nga xamante ni sumb na ko ci liggéey alxuraan su borom defal ko ci ndam lu kawe ci barke Sëriñ Tuubaa kon dañ koy jox kàddu gu mujj gi rek mu soññ ñu ci naka lañ war a fonkee salaatu ala nabi ak bis boobu ñaanal mbooloo mi kon di ko wax rek ne ko mbooloo mi ñu ngi koy bëggee bu wér sax waaw mbooloo mi ñu ngi koy bëggee waaw ñu ngi koy bëggee bu wér a wér ndax kon sa njiit li sa njiit laa jëm rek moom day bëgg lool waaw day bëgg lool ndax xam-xam beeg yaru geeg dal geeg yëpp rek waaw ñu lay nuyu bu baax jërëjëf bisimilah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Birahim maa ngi lay delloowaat nuyoo bu baax di nuyu mbooleem ñu baax ñu tedd ñi nga àndal ñu dégg kàddu yi nag kenn ku ci ne bu yëkkatee kàddoom rek dafay am solo lool nga xam ne application boobu di KSN ñi nga xamante ne kenn ku ne rek war na fexe tàbbi ci nga gis lim boobu mu wax sax daf maa yéem fi ñu toll rek muy 6 millions loolu moom mu am solo lool nga xam ci wàllu ay nit bu ko defee tam nga wax lu am solo aljamaatu rahma nga xamante ne ni julli yi ñuy def sax bu fekkente ne da nga def salaatu fard salaatul jamaa da koy ëppee 2 fukki yool ak juróom-ñaar maanaam boo jullee yow donc ki julli ci mbooloo ëppalee na la yool 2 fukki yool ak juróom-ñaar kon mbooloo mi dafa doon lu am solo yonent bi waxam ñu aleykum bil jamaa maa ngi leen di dénk mbooloo ndax olof day wax naan lu kenn mën fukk ko dàq kon loolu muy lu am solo bu ko defee kon julli ci yonante bi nag doon loo xamante ni lu am solo nañ ko tàmbalee woon rek di jaamu yàlla koo xamante ni yàlla moo ko def ak malaakaam diggal ko nag jullit ñi ñu def ko nga xamante ni yoolu yu rëy rëy nekk ci su ko defee kon di ci woo mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi sant Thiaré waxe sëriñ Maam Cheikh Anta moom it moom wax ci lu am solo bu ko defee bis boobu di dëppoo ko fukki fan ak ñeent ci décembre dëppoo bisu samedi kon fépp fu waay ne sax boo mënul dem foo nekk rek ànd ak ñoom bis bi incha allahu def ay lim boo fekkente ne application bi am nga ko nga daale ko ci tàbbal bu ko defee nag sëriñ Bachir moom it ñu di ko ndokkeelaat bu baax ci liggéey bu tedd bu sell bi nga xamante ni da ko weel rek ndax maam bi tedd Cheikh Ahmadul Khadim ci loolu rek la nekkoon ba jël ci premier nga xamante ni moom moo raw ñëpp ba léegi yemal xiyamati foofu lay gën a leere def ci téere yu am solo yi nga xamante ni lim nañ ko ci yi nu xam ak yi nga xamante ne sax xamuñu ko su ko defee kon muy jëf ju noobul ju tedd ju sell joo xamante ni ku ci koo xamante ni yàlla bool na la ci rek war ngaa sant yàlla bu baax a baax nga xam ne tey jii bisu altine ngeen fi ñëw doon ko jël si bisu altine doon bisu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne kon hasard amul waaw mu doon loo xamante ne ni lu am solo la bu ko defee nag kon salaatu yi nit ki moom day jël benn wala ñaar taxaw moom di ko def ba xamante ne ni mën nga jël salaatu ibrahimiya mu doon sa féete wala salaatul fatihi wala sallallahu ala muhammadin wala salaatu naariya bu ko defee léegi yooyu dafa am solo bu dee ci xasaay di tamit dégg naa kilifa gu mag goo xamante dafa séenee noonu xasida gu mu jël rek di ko jàng gannaaw bi nag bi mu demee ba fi doy waar mu ñëw sëñ Saalihu ne ko léegi daal damaa bëgg nga tànnal ma mais sëñ bi 3 la ko tànnal ma tey si sax bokk na ci yim ko tànnal mu di ko jànge loolu tamit taalibe yi bàyyi ci xel bu baax a baax dañoo te wax ni aqalul amali ahabul amali ilallaahi adwamuha wa in qalla nee na jëf yi gënal yàlla mooy yi sax donte sax
dafa néew. su ko defee ne julli ci yonent bi baax na ci bis bu ne waaye bisu àjjuma nag ci la gën ndax dafa ne képp koo xamante ne àjjuma yaa ngi julli ci man lu bari bu ëllëgee maa lay rambul sama bopp. am na ci ay xeet salaatu yoo xamante ne boo ko dee def sax buñ lay tàbbal ci bàmmeel yonent bi ci boppam moo lay taawul boppam def la ci kuusu bàmmeel kon loolu yaan suñ borom boole ñun ñëpp kon daal xol sedd na guy ñu ngi leen sant bu baax ci ñëw bi ndax lépp yiw la boo yiw gi ngeen ñu boole ñu ngi leen ci sant bu baax delluwaata di ndokkeel la ba sëñ Bachirou moom sëñ Cheikh Touré moom soxna Tahiratu moom si Abdoul Ahad Mbacké kon kullu aamin wa antum bi alfi xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kullaka an imani wa lazimi ihsani lirrahmani waajihu bi shukri bila kufrani tukfa xisaabuhu ma an niirani subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin barke Borom Tuubaa inna nabiyyana rasula ahmada xadamahu man la